salaamaaleykum yéen ngi ak Sala bu seen émission Femme fii ak feneen moo leen indil seen rubrique Femme Star c'est-à-dire dañuy jël ay star yoo xamante ni bii ñooy suñu star wu dëkk daal di tànn benn recette daal di indi star bi ñu toggatoo recette bi ñun ak moom bu ko defee dinañ leen ci indi recette yu am solo yoo xamante ni bii dañ leen koy présenter dans la bonne humeur parce que star yi dañuy ñëw ak seen ay délire ñu ka fooree togg yàq présenté donc loolu mooy suñu rubrique Femme Star donc tey nag pour suñu Femme Star premier épisode bi njëkk a daw ndaanaan lañ leen indil koo xamante ni bii kenn dootu ko présenté ci Sénégal lu leer laa leen wax kooku nag moom Ndeye Ndiaye la ñu koy wax mu saf xorom baax gën riche moom la ñu invité tey ci suñu première rubrique Femme Star. salaamaaleykum naa leen maa ngi nii sàcc du ko wax ku ñuy tooñ du ko wax dëgg neexul. ma ànd ak Sala nag mu baax mu meilleur mi borom Femme fii ak feneen ci émission Femme Star. luy du yomb nee naa la tey dina mel ni bëri ñàkk tàng ak soos. ñu nar a jàkkaarloo. ci weeru koor bi nga indi say xeetu recette. yoo xam ne macha allah dimbali jéegi seen biir kër yi. waa tey nag lan la ñu nar a préparé Sala gis naa ni nga dressé li nga teg lii lan la. gis nga ko nii tey nem coco sucré lañ leen indil. nem coco sucré. maa la wax loolu. waaye loolu moom mooy ban façon xeet man lii maa ngi koy doog a dégg. maa la ko wax dañuy daal di am fii suñu coco. dañ ko râpé ba pare. gis nga ko nii coco baa ngi nii. macha allah ñu rafet ko ba mu normal. daal di am fii suñu meew. lait concentré sucré la. gis nga ko nii. ñu daal di am fii suñu suukar. am nañu fii tuuti ndox. am suñu ay essence meew. essence coco ak essence vanille. daal di am fii suñu sucre vanille. daal di am suñu spring roll yi. waaye lii doy na waar. maa la ko wax spring roll yi lañ koy defaree. déggal li bu ko defee moom la ñuy utiliser pour rouler suñuy neem sucré. d'accord lii ngay gis nii nag farine ak ndox la moom la ñuy utiliser comme colle pour coller spring roll yi. lii moom doy na waat. maa la wax li Ndeye tey du kon yoon amul waaj amul dara nañ jublu ci liggéey bi. ci recette bi. bu ko defee Ndeye. ñu daal di jël suñu cin. déggal li gis nga ko na mu doon. waaye lii nag dooj na nag. waaw daal loolu na la jàmm ak salaam. ëpp na. bëgg ñu defar ba mu baax. macha allah ci koor gi. xale jigéen ñi bañ a manqué benn recette. non duñ ko manqué ak Femme fii ak feneen rek. mbaa tout est possible. meilleur ngay rëkk Gis TikTok ngeen. bi ba mu normal YouTube bi waxi noonu. pexe amul. ñu daal di jël suñu coco. dañ koy def ndànk rek ci suñu cin. moom dañ koy togg coco bi. coco bi dañ koy togg. dañ koy togg ba mu ñor. ñu soog koo def suñuy neem. ñu ko nii boo defee sa coco ba pare. li ngay def rek mooy dañ ciy def tuuti ndox. ci ndox waaw. parce que coco bi foofu mu ñor. waaw du soxla ndox. kon nañ ciy def ndox ni. def naa ci ndox nii. gis nga ko benn kaas. bu ko defee li ñuy def mooy jël suukar bi. dañ ciy def xaaj bi rek. parce que dañ koy glacé. comme que dañ koy glacé duñ utiliser lu bëri. dëgg la. dañ koy teg nii daal di jël suñu meew. ak ñaari loxo pour bañ ko tuur. waaw. gis nga daal di ko ciy def. waaye lii ala daw ma ne te dara xewal dul de. xaaj bi la ñuy def. beneen xaaj bi yi may teg nii yépp. après da nga koy soxlawaat. ci glaçage bi. exactement. ñu daal di ñëw laal ci tuuti sucre vanille. gis nga ko. moom tam dañ koy xaaj daal di teg. bu ko defee nag ñëw jël suñu essence lait daal di ko siy laal genn wàll. daal di ciy def tuuti essence coco. waaw gis nga ko daal di ñëw daal di ciy def tuuti essence vanille. xanaa du suñu coco aromatisé nañ ko ba pare. li ñuy def nag mooy yëngal ko nii gis nga ko daal di koy jàll ndànk teg ko ci gaz bi. mu togg. xuuxal ko tuuti ba ñor. ñu soog a ñëw nag yeggali suñu yëf. yu sew maa la ko wax kon nañ dem ci loolu. ayca dañuy daal di taal suñu gaz ndànk. daal di jël coco bi nag teg ko ci. gis nga ko nii. daal di bàyyi nag coco bi daal di ñëw. goût bi muy tël nag maa ngi sentir lu doy waar. yaa ngi sentir meew bi di ñëw. meew baa ngi ñëw essence yaa ngi ñëw ku ne di talante ku ne di génne sa bopp. maa la ko wax. leen lu ne. maa la ko wax noonu lañ koy def rek. toog ko ba yépp mélangé wu rek ñor xomm rek. ñu daal di ñëwaat.
ay ca ndey. comme que gis ngeen teg nañ suñu coco muy ñor. waaw am na ñor ñuy def tout simplement muy ñëw defar suñu spring roll yi. bu ko defee dañ koy dagg. boo ko daggee boo ko jël day congelé. mais boo ko tegee à température ambiante. dafay ñëwaat. gis nga ko nii bu ñëwee lu ñuy def tout simplement mooy ut ci. kenn. gis nga ko nii di ko détaché benn par benn. gis nga ko nii donc le temps ñu koy détaché ndey foog ma enquête la. enquête. maa la ko wax mënut a ñàkk internet yi ñoo ko soxla. kon maa ngi lay déglu. mais ndey xam nga lu ma bëgg a xam. say terme yow borom koy derm meles teres sama jàmpeeg saabu. dégg nga bëri ñànkatang ak soos. man daal yooyu ngay wax daal laa bëgg a xam inspiration bi naka la lay dikkee. waa ay xeetu bronchoderme ak yooyu yëpp moom. loo xam ne dama ko dégg ndax bronchoderme ku ko xam-xam ne kii la frotté la. benn jour laa ko dégg am ku koy jaay. mooy marchand ambulant yi maa ngi leen di nuyu de passage am kuy romb di jaay naan bronchoderme yaa ngi ni ma rey ci bay bëgg a dee. ndeysaan moo bi jaaxaloon ma mu dem nag ba nekk ci sama làmmiñ. ba léegi lu ma wax rek damaa tàmm loolu moo bronchoderme. waaw lu may wax nit naan ko yow bronchoderme nga yooyu. melestres ay melestres yooyu yëpp yaa ma gën a xam. xam nga artiste moom. chaque jour rek dafa war di xalaat. comme que ñun ci loolu la ñuy liggéey. ci loo xam ne dañ koy wax nit ñi di reetaan. wala nit ñi di ci topp. kon faaw ngay génne wax yu normal yoo xam ne nit ñi dañ koy bëgg. dañ koy dégg seen xol yi sedd. te loolu noonu ci marchand ambulant nga ko déggee. bronchoderme bi foofu laa ko jëlee. donc ñu leen di nuyu de passage ndax ay jàmbaar lañu. macha allah di liggéey ñaq daan seen doole. macha allah donc nday mi ngi leen di nuyu bu baax. a baax. donc yow. booy jouer lan nga yëg ci sa xol. booy jouer di def théâtre. waaw damay kontaan saa la ndax xam nga lu tax may kontaan. métier bi man maa ko bëgg. maa ni man maa bëgg a doon artiste. kon man bu ma koy def faaw ma kontaan na loolu mënul ñàkk. damay kontaan te li nekk ci man laay génne. bëgg naa bu ma waxee ku koy déglu bu duggee ci xolam moom it mu sentir ko. dëgg la moo tax lu ma dundul wala lu ma gëmul lu ma ko génne sama génne. dëgg la noonu la fa demee. damay kontaan ndax liggéey bi ñun ñoo ko moom. menuisier bi buy daaj. day kontaan. ndax loolu la bëgg. mécanicien bi waxi nopp. toggukat bi yaa ngi nii da ngay kontaan. may kontaan su may togg say affaire da ngay kontaan. tout à fait d'accord de même que man tamit. bu ma toogee plateau ba caméra yi tàkk damay kontaan. da ngay kontaan. te mu nekk métier boo xamante ni bi yombul nag. ndax tey bu ñu gisee tournage yi nu mu demee dugg beeg génn beeg toog beeg yooyu. da ngay xam ni seen métier yombul. dara yombul koy dundee au quotidien ak seen vie de famille. mais Sala réew mi àddina bi ñu nekk dara yomb. nelaw sax dafa metti. wallaay ak lekk. lekk metti naan metti kon lépp a metti ci àddina bi. kon moo tax looy def rek. def ci fulla fayda. ndax wolof Njaay dani booy jaay Dakar sax te amoo ci fulla ku romb ne la ma ñam a koy ñun suñu liggéey bi moom la ñu am. moom la ñu gëm moom la ñu respecté. wax dëgg fa yàlla. mais duñu def kon lu dul. di la ñaanal nag yàlla sàmm la. cat seexlu la. parce que nag dëgg neexul wante yaa ngi def liggéey bu am solo ci société sénégalaise bi. yal na yàlla dëgëral la. amiin kontaan naa ñu yeggale togg bi ñu dem. ayca. mais lii tur bi jaaxal na ma trop nga ne spring roll mooy pat bi mais recette bi neem ko sucré la. spring rom. rom wala rom. spring roll. mais Ndeye yow tu es plutôt sucré ou salé. ñaar yëpp. ñàkk laay bañ ak kuma jàndi. ak la ni waaye sucré nag daf may rey ndax ay beñe xeetu beñe yooyu. ko bëgg waaw ci sa biir xol. waaw dëgg neex. mais yow daal bu ñëw daal nga lekk. waaye sucré daal bëgg nga ko. nañ ma bañ a jàndi rek man. mais kon Ndeye xanaa sama recette tey bi dama koo tàndul le fait que ma présenter le sucré. li nga def loo ma fi tegaloon tamit dama koy lekk ndax xam naa sa loxo. maa la ko wax. miin naa sa loxo nag. dëgg neexul dëgg neexul. dëgg neexul. dëgg neexul waaw nii rek lañ koy def gis nga nii bu paree nii. suñu ko rek la ñuy xaar mu ñor ñu daal di ñëw nag daal di koy commencer rouler. ay ca Ndeye. fa mel ni pare nga de. gis nga ko de. suñu ko pare na
gis nga melokaan ba mu am. waaw couleur bu normal la am. maa la ko wax. macha allah gis nga ko léegi nag dañ koy teg nii. defar sirop bi gis nga ko sirop bi li ñuy def mooy. ndox danga koy dañ ciy def tuuti ndox. bu ñu defee tuuti ndox jottali ma suukar bi ñu daal di ciy def suukar bi ñu sotti ci meew bi. daal di jël essence yi nag daal di ciy sotti. ma def defal loolu essence koko la mën nga cee def lépp. kon bu ma ko yërëm daal. bu ko yërëm na saf saf. vanille bi maa la ko wax. bu ma ko yërëm. bu ko yërëm nekku ca teel essence meew. meew bàyyi nii. voilà gis ngeen ko suñu sirop mi ngi nii. li ñuy def rek mooy daal di koy teg bàyyi ko. muy bax ndànk-ndànk. am nañ suñu col alimentaire. mu nekk nii farine la ak ndox. farine ak ndox moo koy def moom ngay mélanger rek mooy col bi. benn ngay jël fii daal di teg ma jox la ñu defandoo. waaw bu la neexee ayca ñëwal voilà léegi gis nga ko nii. li ñuy def rek mooy commencer coller. doo defagul ba pare ba nga gis doo nga def. waaw. coono jeex na ñu daal di coller waat nii. bu ñu coller nag li ñuy def mooy daal di tijji nen bi. togg bi jaar na yoon. waaw méttiwul. métti bi sell naay te noonu la. nii moo koy coller daal. moo koy coller mooy tax du su duggee ci dëwlin bi. du deñ ko defee gis nga ko. da ngay def tuuti farce bi ngir femme fii ak feneen. yaa ngi dimbali sa waa réew. bu ko defee da ngay rabattre benn côté bi. mu dem comme ni nga koy gisee nga rabattre beneen bi mu ñëw comme ni nga koy gisee nga daal di téye wala comme que mu leen neex. léegi nag ko coller ko. mu bañ a tas mu bañ a tas comme ça dootul ubbeekoo ci. gis nga ko ni boo roulee dem rek. normal na. am nga sa nen ko sucré. man de damaa neexoo. roulé nañ ba pare ndey. gis nga ko gaaw. yéexul gis nga en 2 temps 3 mouvements ñu daal di koy kii. li ñu def rek mooy ñu saaf. seen nii. ëpp na ñëwal. kon daal maa koy saaf. yaa koy saaf. gis nga ko suñu dëwlin tàng na. daal di ko ciy plongé. te feuille à saamu moom li ci neex mooy. saafam méttiwul. gis nga ko nii. moom booy dugal muy croustillant. te lii dafa yomb sax nag. dafa yomb. li mën nga koo def sax ndogu. daal di koy teg sa table ndogu. waaw. foofa toj ñu daal di bàyyi mu doore suñu sirop. sirop baa ngi noonu yaa ngi koy moom it mu ngi tël-tëlee foofu di génn. riij ko ci sirop bi jeex na mu mat te cum man daal bëgg naa lii bëgg naa jéeg bu pare mën ay mbiram mën yu sew gis nga sëy dafa garaaw gis nga yii nii rek nga jékki-jékki rek benn 5 heures maa wala 4 heures maa rek nga riij ko taajal ko sa àllaaji lan ngeen te taatet war koo gi di ñote nànk noonu lii dafa ëpp na te yomb na bariwul problème koko ngay soxla ak sayu sew. maa la ko wax daal di def sa tuuti lait concentré non sucré. waaw yor sa som suukar. say essence. yu sew yooyu sucre vanille yooyu nga xamante ni bii mën nga ko personnaliser sax suivant sa goût. bu essence yi neexul mën nga def say fleur d'orange. râper say ay muscade. yooyu itam mënta ñàkk. ku la neex daal nga personnaliser ci sa bopp. ëpp na. daal di deseet nu mu la neexee. nga def ko kon ñu xaar mu doore. mu daal di doore rek ñu daal di glacé. suñu recette pare. pare. léegi gis nga ni saaf nañu ba pare. rafet na. ba mu dooree. li ñuy def tout simplement rek mooy ñëw def ko ci suñu glaçage. mooy meew bi ñu doon togg. ak suukar bi ak ñamatos yooyu yu sew yi waaw
bu ko defee gis nga boo ko ci defee. dëgg la. voilà da nga ñëw rek daal di yëngal gis nga ko bu ko defee glaçage bi laal leen ñoom ñëpp. ku mu neex nag mun nga ci nekk sax di koy toggaat ba mu cristalliser. mais ñun soxlawuñu loolu parce que ñun dañuy enrober ak coco. ok donc du coup gis nga dañ koy def nii. ba coco yépp laal yépp maase. ba mu laal. xam nga ni yépp laal na. ñëpp ñam nañ. voilà bu ko defee gis nga bu ñu neexee nag dañuy indi suñu bool teg suñu kii. coco bi jël par benn gis nga. enrobé. mat na. gis nga. déggal li. lii jafewul. metti wul de. gis nga bu ko defee nii rek lañ koy def enrobé ko si. ayca. mën nañ ko defee tamit. wis coco bi mu gën a daal di gaaw. wis coco bi mu gën a gaaw gis nga ko noonu. looloo gën sax. voilà nii dañ koy def rek boo defee quelque. daal di wis gis nga. dëgg la. boo nee nii yépp am. gis nga ko daal di jëlaat yeneen seeti. daal di ciy teg. baax na daal. jëlal loolu. fépp am ko ko. lépp mat na. voilà léegi ni ñuy def rek daal di dressé. daal di ñëw ak yéen. ay ca gis ngeen ko nii. suñuy beñe pare na li ñuy def rek mooy daal di dressé ñëwaat ak yéen. daaw. Ndey dëgg la. mu jeex tàkk. jeex na. ay ca macha allah. Ndey gisal. ma ne ko dagoo jar. suñu recette pare na. pare na normal. neex na la. kontaan naa. beñe bi tubaabe na. dégg am na nu loolu. mu mel. jongo ma na. maa la ko wax. ma wax nga riigal ma samay waa lii lan la tamit xanaa nag tey lan nga ko bëgg. huile de ndogu bissap bu bu ala léger. doome daal. voilà comme que koor la ñu nekk. ñu farataal bisaab. dégg nga di changer léeg-léeg ñu dem ci bisaab bi buy bi jinjeer bi buñ tàyyi benn ba ci nabadaay bi. waaw lépp ñëw. lépp day ñëw incha allah rabbi. non Saara nag duma fi jóge nag. duma fi ñëw ba dem te duma la riigal dara. ndax la bëjëg bi faaw ma siifal la ko. dimbali ma ci loolu. ndax dangaa def la nga daan rusoon a laaj. ah yow yu may xam nga man bëjëg bi mooy sama carte d'identité moom laa aw ma leneen. loolu dama la ko rusoon a yow laa ñaan. tàccul nag. baat ci Rasulullaay. nee naa bëjëg nëfu ñëwal. Saala def na la mu daan def bisaab mari jëlal. déggal lool macha allah. noonu day nag toj nga fi. kontaan naa. mais franchement maa la gën a kontaan nag yàlla xam na ko. neex na. ndax ma woo la nga bàyyi sa yitte yépp ñëw yendu fi ci suba ba tey. ah mais àddina am solo. nekk ci samay affaire sa wax ci sama mbir bàyyi naa la ak yàlla daal. ah da koo jar. ndax léegi yi nag ma wan a tax macha allah. kontaan naa di jaajëfal ñëpp képp ku ñuy seetaan. ah ñu ngi lay jaajëfal. di la wax bon ndogu. léegi nag xanaa di nga ñam suñu beñe yi bala ngaa dem. ah non lii dama xam nga rek bu ñuy dog moom laay dogi. waaw mais nii ndogu nañ gisoo ni mu leen demee allahumma laka sumtu nañ mën nga koo ñam. kon baax na jëlal loolu. dégg loolu kon bisimilah. bisimilah. ma ñam la la. ah waaw lii di ko yom kan no ko beñe bi neex na. gis nga ko. am na bu te am na nu mu mel. sama gars yi nag. ay ca daw leen gaaw ngeen abonné. compte YouTube Seenu Fii ak Feneen. lu am solo. chaque jour ci koor gi dinañ leen indil star bu bees. maa la ko wax. indil leen recette bu bees. mënta yu ñàkk. neex. koor gi moom ak Seenu Fii ak Feneen. meilleur rek. dañ koy amul toj. leneen. waaw. mais Ndeye est-ce que xam nga dara. sama neem koko bi dama koy mujjee tuddee la ko. man Njaay. beñe Ndeye Njaay a ngi nii. Beñe Ndey Njaay. maa la ko wax. non non duma ko laal. laalal loolu. loolu dafa foor beñe Ndey foor na Njaay. beñe Ndeye Njaay. maa la Sama ko beñe wax. ma. sa beñe yaa ko moom. non yow laa lii ko garaaw na tuddee. garaaw na kontaan. mais Ndeye nag kontaan naa ci yow. Merci xanaa ma beaucoup. bàyyi la nga tàggu suñu mbokk waaw maa téléspectateurs ngi yi leen ñuy di seetaan. tàggu ñëpp abonné internautes yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen béggee di leen wax ne xola affaire bi fii la Femu Fii ak Feneen du feneen ayca mi ngi noonu maa ngi leen di pick up yéen ñëpp. ah man mii tamit maa ngi leen di tàggu yéen ñëpp ñi nga xamante ni bii toogoon ngeen seen kanamu écran di ñu seetaan. ñu amoon mbégte bu bëri nag di partager ak yéen recettes yi nga xamante ni bii. dañoo bëgg yéen ñëpp jigéen ñi ngeen jariñu ci reprendre ko.
ma leen di jaajëfal bu baax ci seetaan bi. balaa tàggoo tamit du mën a ñàkk ñu gërëm suñu caméraman yi du ma tàyyi di ko wax ndax tournage metti na. di gërëm ñi nga xam ñoo nekk sama ginnaaw nag. waaw ndax man ngeen di gis waaye dama am ñu bëri sama ginnaaw sama assistante yu ñaawul yi. Munaas Ngaati Ndey Seen di leen gërëm ñoom ñëpp bu baax a baax a baax a baax a baax. di gërëm aussi sama famille bàyyiwuma kenn. damay bañ a lim nag di juum. dëgg la mais dompat sax ci sot la bokk. te gis naa jàppale bi. macha allah maa ngi leen di gërëm di leen remercier. di wax nañu dem dox daje ci beneen émission incha allah. beneen numéro merci d'avoir suivi à la prochaine. et bye bye.